أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نجي سنتي الله سبحانه وتعالى بجلج ننتلي صلى الله عليه وسلم أبتي أي صحابة أبتي كبرك وخمن يارنا شيء ينفي ننتبه عليه الصلاة والسلام بأي ممك أي صحابة ببلان يدجد برمب سبحانه وتعالى gannaaw lolu ñu leen di nuyu ci nuyu islam gannaaw nuyu bobu ñi ngi leen di bismillah fi ci mbolet ba ci waxtaanu diine yi nga xamne ci mom lañu dara soof waye bala ñu ci duggu programme bi bala ñu duggu ci programme bi dañuy nuyu suñu alkali nuyu tamit suñu imam nuyu tamit goor ak jigéen mag ak ndaw waaye di jëg leen nuyu tamit suñu cheikh bi di cheikh na docteur mbay kebaka hafidhahullah di ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala mi nga xam ne moo man moo yor ndax yàlla yombalal leen waxtaan yi nga xam ne ci moom lañ nar a dugg. Am na suñ beneen cheikh bu ñuy xaar muy cheikh Omar Mbay moom it dañ koy ñaanal yàlla tabaraka wa taala yàlla defal ko tawfiq defal ñu ko ñun ñëpp. Kon dañuy gaaw ñu dugg ci programme bi ndaxte waxtu bi dafa xal a dem, daanaka li ñu bind ak fi ñuy doxee dafa xal a sori. Kon programme bi muñ tuddee yi tamit dafa xal a bëri waaye ñu dugg ci rek ndànk-ndànk. Foog nañu am nañu ay pukki fukki point ak juróom-ñett. Di ñaan borom bi rek tabaraka wa taala moom mi nga xam ne mooy yombalal yàlla nañu yàlla yombalal. Dañuy commencé ci ubbite. Xam nga ne jullit ñi suñ dajee la war a nekk seen ngegenaay mooy alquranul karim. Alquran booba moom mooy seen laltaay. Kon moom dañuy ubbee suñu conference bi waaye balaa ñu ci dugg rek di fàttaliwaat yi tamit ndaw yi nga xam ne ñoom ñooy development association ñu leen di ñaanal ñoom it ndaxte liñ def seen taxawaay rafet na baax na di leen ñaanal ñoom ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp ñu fa nekk ndax yàlla tabaraka wa taala taxawu leen defal leen jàmmi àddina ak jàmmi àlaxira. Kon yooyu dinañ ñëw ci kanam insha allahu taala waaye fi ñuy commencé dinañ woo suñu doom di Ahmed Jiite mu jàngal ñu rek ci ñetti minute lenn ci tere yàlla bi subhanahu wa taala ñu dal di ubbee loolu suñu togaay bi niñ Ahmed bi jëy ayena bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. جيتي أبارك باكي كيموي أحمد جيتي فقنا كبكو خمبايم موي شيخ عمر جيتي حفظه الله سنني موجور كي ندق في القرآن دي نيخ جي لولو ورو لا جاخل ندارتي بابام كان لكي فرسانو الدعوة ko xamne mu ngi gol gol lu baaxa baaxa baax di won nit ñi ci yalla di nañ wé ci mbax di len teer yi tamen ci mbaxay bobu yalla ñu yalla saxal ci mbax bobu saxal ko saxal xalé yeb yalla ubbi xol yi def ci leer yok ko dañuy jall rek legi ci VDC chairman mu nga xamne dañ ko jox ñet minute moy Abubakar Mamadou Ba bi nañ ko jox mu sanni ñu ben minute ñaari minute rek inshallah taala ndax mu fi wa mu fi sanni mu fi wa Mamadou Ba de xamna sante bi rek moko yak wa su nangon dama def ko jall dina won bax ma wax ni ko wax ko ma salaam alaykum fi tour rek bu tambe ci sama ñu ci ki nga xamna moy element ni dekk fi rawatina li nga xamne moy islam dina islam dina jamala be sentu nañ ci yeen li nga xamne yenaay kalifa dina yi tay fep fu ngeen tok ngeen diñu fatali jam ak salam ndax jam ku ko am rek am nga lepp mais ku ko ñak rek ñak nga lepp yaakar na ne it nak doomu adama ute man ta ñak waye bu ute amé rek ak lepp lu mëna xew nañ fexé ñuy ute ci suñuy lamiñ ikhtilaf gogu defena mo gen ikhtilaf bo xamne ci xol yi lay nek ndax bu ngouté ci lamé ni nga jangé mala ni lañ ma netil né mo gen am solo nga japp ko ci sa xol ndax bu ngou ko jappé ci xol rek mu nay jul fitna te fitna lañuy bañ ndax l'islam du dinay fitna dinay jamala kon ñu ngi leen di dalal ci fanna wowo nonu le gannaaw ci lolu defena né bu ñu waxé ni ñu no saytu walé development bi nga xamne mo saytu ci dëkk bi dama né development mu nta wessu l'islam ndax development moy li nga am nga xam li nga am lan la gannaaw bi nga xamé li nga am lan la nga xam ni ngi koy jëfé gannaaw boko jëfé paré nga sentu li la cey fekk ëlëk té defé na né julit bi la war saytu né ëlëk dana am insha Allah kon ñu ngi leen di wax né bismillah ci suufi mbolot ci ndigal suñu kilifa yépp assalamu alaykum wa rahmatullah oh waaw jërëjëf jërëjëf mbaxé no bi wax na la sante bi rek moko yaq waay wax ji rafetna gatt nay demen rafetna amna solo amna yenuna maana ene yalla nangu ñaan yi ci kenen ku ñuy dem moy chairman bi nga xamne tamen mu ngi dekk bi fi te tamen development association moy sen jitt koku moy Babacar Ba mom tamen sante bi rek moko yaq ñi dal fogna dina len abal suma sante bi dal waaw suma sante bi dina len ko abal su fekkene mu ngi fi moy Babacar Ba kon Mustafa Diouf moy ñew wax ci assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ma nga li ñu fi toye ma nga wax ci tri Mbarak Ba Development Association ko sun president bi mo fi neegul so motax ma taxaw fi pour joxe remarks yi so contane nañ trop nak ci organisation bi ko mu bëgg ni so ñu ngi ndeka jaje falcom su islamist scolaire su fi neka ñoo xamne ñoo nañ
ñu ci suñu auto bi waxtu bi xawna ya xat tuti nak way di jégal rek pour joxe suñu kaw yi tuti ci executive committee bi ak ci Mureba Development Association dana bu revenue ya sen TY fi nañ tamit wone ne comme ni achievement la comme bu ñene dafa melni comme yokut la ci Mureba Development Association da façon bu melni yaakar mo ne mos nay koy am bi moy the force of its kind so ci ko lolu dinañ bëgga jajeufal comme ño xamni ñom ño taxaw be mek solo li ni amna comme ñuko faciliter ñu faciliter programme bi ni lu démé ñu melni comme suñu cheikh Bouba Souno Jali Diouf Ibrahim Senor Sa Mustapha Diouf Omar Ba Ibrahim Cisse Malik Diouf Al Hadji Kor ak Daouda Ba ak ño xamni li mu maye lepp nak ndax té fofu ñu sin yéga ñu yëngu ci bobu bari nañ waye comme gatal rek inshallah so bu ci togu nañ tamit ñu ñoo xamni ñoo fi nekk pour ñew pour téyé bës bi ni ndax yaakaana na nekk lo xam ñepp ne ci jangé dara suñ fi joggé inshallah so su lo rombe itam nañ gëna woné suñ contenté rek comme ci bës bi comme ñu ko trélé ñu yaakaana dal li na nekk lo xamne comme bëgg nañ diko organize su mu la nekk every year ben wala ñaar yoon sax inshallah nekk na lo xamne association bi bëgg nañ ci taw bu baaxa ba ndax li ñi diiné bo xana ci lo xamne dega wata dem bay diiné ci gannaaw so ci ko lolu association bi nañ taxaw ba gis na inshallah every year suñ ko mune am benen wala ñaar yoon sax dina nekk lo xamne yaakaar nañ dina ci yokku ci dega bi bu baaxa ba ak nu muy développer inshallah so gannaaw lolu dinañ ñaanal ñu fi tey yeb di ñaan su ko defé rek lepp li fi muñti jangay tey bala bes bi di je mu nekk lo xamne dinañ ci jël ñam bu baax baax mu nekk lo xamne it dina def yu ko ci suñu walé dund inshallah so di jégal ci kaddu yeb fi la wax mal be ñu continue programme inshallah jere jeuf juuf yalla yalla barkel nañu yalla boole ci ñi nga xamne ñay deug wax dal di tan ya ca gëna rafet dal di ko jëfé kaddu rafet na lol bax na ma sha Allah ñu continue rek buñu taxaw bu baax xamna fi ñuy jëm nak fofu mom xamna ne mbaxé nay duñ fa taxaw wala séré ni ndax té fofu di naxala tang tuti way ñu dem ci kanam ñu sét dinañ am keneen ko xamné moy mo ñu dalal ndax té mu nekk amna ko ko jité dox bu nekk amna ko ko jité way dëkk bu nekk itamit amna ko ko jité suñ dëkk bi ñu nekk moy mbalen ba so gisee mbir yi di jaar yoon da am ko ko jiite kooku nag la ñuy woo moom it mu sànni ñu ci ay kaddu tuuti rek kaddu yu néew li nga xam ne mooy alkaali bi te ñu koy woo ci turam bu rafet boobu di Mamadou Koor ah waaye maa ne maa waxoon rafet na de waaye koor bi rek moo ko yàq ab séréer la waaw waaye nag incha allah mu ñëw rek mu sànni ñu ay kaddu tuuti wala su fekkee ne am na ku mu yebal kooku itamit ñëw sànni ci ay kaddu incha allahu taala Mamadou Koor. Asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di ci seen tur ak seen sant kontaan naa ci seen teewaay rafetlu laa ko yooyu ah li ñu gis tey day wax dëgg am nañ ci yaakaar xale yi ko organise jógee ci dëkka bi ba pare exécutive bi ñoo foon living bi lekka bi ak yooyu yëpp loolu kon ni ko nag ma kontaan yan nan lii dem ci kanam waaye dëkk yi am nañ feewar boo xam ne bokkul ci nag waaye affaire yi islam nag mun naa koo réussir manit. Suñu school arab baa ngi nii dafa dee completely and it's almost 500 square meters waaw loolu mu ngi nekka suñu problème bu rëy loolu tax mënu maa wax lu bari su ma feebar la de feebar yi dëkka bi yëpp la wax dëgg benn oustaz kot moo fa nekka waaw soo amee façon ndaje yu mel nii nag war na koo wax jërëjëf jëf fu laa bugg aay yal na ko borom bi tabaraka wa taala defal tawfiq yal nañ yàlla yombalal loolu mu wax luñ jar a bàyyi xel la loo xam ne ñun ñëpp suñu waru gar la suñu sas la ñun ñu ñëw ak dëkk beeg association beeg ñun ñëpp lii suñu sas la ndaxte 500 square meter loolu nekkul place bu ndaw loolu rëy la lu mag la te comme que suñuy waa caméra ñu ngi koy jël njort naa ne incha allahu taala dina am lu ci yomb yal na ko yàlla yombal ñu bàyyi ko yàlla rek ñu yokk ci ñaan su ko defee ñu jox si itamit ay jéego yal na ko yàlla yombal léegi fi ñu dem rek mooy
dëkk bu nekk dafa am imam su fekkee ne dëkk bi ni la moom faaw mu am imam rek waaw dëkk bu amul imam moom ha foofu kenn du fa toog soo fa toogee xam nga noo fay jaamoo yàlla moo tax ñaari ñii fu nekkul ci ab dëkk bul fa toog dëkk bu amul alkaali dëkk bu amul imam ndax xol yi suñ feebaree imam yi ñoo koy wërloo suñu amee problème dëkk bi imam bi lañuy woo ne ah waxal ñu lan la ci yàlla wax lan la ci yonte bi wax sallallahu alayhi wa sallam kon su boobaa dañuy dem au imam jasaahullahu xeyran imam laati bi dëkk bi mooy mbalet ba mooy imam bakaramo jawara moom it mu sànni ñu ay kàddu yu néew rek yoo xam ne ci benn minute ñaari minute ñetti minute rek insha allah xam naa mu ngi fi bismillah imam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا وعلينا وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله mais comme comme dañoo wax voilà bu ñu fawee mel naata kanaw ba ñem saati bu kam maa koy diina la mel laa mu ba ala yéen ndaaw ne kam ba kam sama la ñu fu kaw naata maa koy wan la pour kaa fanu ni kaa yi wan ni kaa bati wan ni kaa tudd ko waaw alhamdulilah mais kon kon la kon kon wan la ay fulo glace ba baraa man la bu wax mais jëyi la sama njëyi wan la ay fulo glace ba baraa man la bu wax maa fi defal bisimilah saa tey ko mooy alkaali am bisimilah almaami am bisimilah saa tey ko alfaan bee waa bisimilah kon tant à l' heure boo taal ba mu wàcc naa de kon sama boo ma lay kuma wax ko ko maa ngi taal naa ma bala kaa ko. yow imam Abaraka Bake alamaaleyi duwal njaabi alamaaleyi mbula jongalu kono mu ne ba ku moo kenn de maa muy lay si balaa noo ma rafet na kaddu yi imam jiital rafet na baax na yal na yàlla nangu ñaan yi yal nañ ko bokk waaw ba tey ñu gàttal rek ñu dem nag léegi ci lenn ci li nga xam ne moo ñu fi tax a ñu moo tax waxtaan wi moo tax jotaay bi muy waxtaan wi nga xam ne ki ñu koy defal mooy suñu cheikh docteur Mbay Kebaka xafadahu llah moo ñu nar a defal waxtaan ci pas-pas ci wéetal yàlla xam naa sax li may ñëw wax du ko dugg waaye nga jéggal ma moo di moom moom jàll sax ñuy wax ci moom lu yaatu ndaxte képp ku dëkkee réew mi nga nekk ci defu diine di laa wax yitteel la te nga nekk sa julit war ngaa mën a xam docteur Mbay xafidahu llahu taala soo ko xamul itam war nga ko mën a dégg ndaxte ay programme am dinañu ñëw ci rajo bi télé yi tamit dina am nañ ciy génnee soo demee ci social media bi tamit di nga fa fekk ñooñu nag ñooy suñu kilifa yu njëkk yoo xam ne ñoo ubbi buntub njàng su ma ne ñoo ubbi buntub njàng mooy anam bi nga xam ne tey noonu la ñuy jàngee ci school yi ñoom ñoo ko fi njëkk ubbi kon dañ demee jàng yi fële ca Màkka ak Madina ñu dellusiwaat fii bàyyiwul njàngale yi tamit ba tey mu ngi ci kawam loolu dañ koy gàttal torop ndaxte bugguñu jël àkkam ñu wax ci loo xam ne du ko neex waaye mu jéggal ñu rek ci kàddu yooyu nga xam ne moom lañ jiital moo ñuy defal waxtaan wi waaye nag junj bayit doy na borom xel jàngkat moom borom xam-xam moom su waxee rek da ngay mën a xam kan la loolu jarul sànga ci wax lu bëri
kon mom lañuy jox cheikh na lañuy jox su ko defé mu waxtan lañu buntu bu am solo ndax te buntu bo xamné la dafa jimmé suñu digal deug yalla te yalla na koy bur bo xamné comme niko fi imam waxe ni al kalim tam jinjju ci moy jamuko jamu yalla moy ñu fi taxal ñu jamu yalla booba su anduga xam xam anduga yoon bu leer anduga gestu gi leer su ko defé man nga jamo yalla ci anam bo xamni borom bi tabaaraku ta'ala du la ko nangul la ci gëna am solo da na ri gëna mag moy sa digënté ak yalla da fa waral leer da fa waral set da fa waral laap la lañuy waxtaan waxtaan bi ci lu lay jëme té amul benn waxtaan bo xamné gënna for digënté waxal nit ñi lan moy akku yalla tabaaraku ta'ala amul lenn lu gëna for ci ko suuf lo xamné passé na ñene la yalla ñu la bëgg ci yow xam nga li gëna nga wax ko sa ñu fogné ya nga waxe buntu halal ak haram bëne du buntu mo bi buntu la bo xamné moy la la taxal ñew ci ko suuf ci bopam lan la kon so amé ku lay waxtana lool sant ci yalla bu baaxa baaxa baax ndax da ñu mo la taxal ñew ci ko suuf te loolu mu nga ci guddal di ñaan rek borom bi tabaaraku ta'ala yalla yombalal ko di ñaan borom bi tamit ñun ñi nga xamne ñoy na re deglu yalla ne ñu ay xol xel yu tey yu jëgé wax ji suñu fa déggé bi paré yalla yombalal ñu ñu mel ñu dem jëfé ko kon ci gattal dañuy jox may bi cheikhna xamna nak ci tatti tu fatimens wala mom fu ngiss na rek man na fayam ndate bu ñuy sour waxtanam bu ñuy sour waye duñ koy bëggul sonal lool waye fu ñu mëna yëmal rek inshallah taala dinañu neex ndaxte bu mënañ su paré dinañ leen jox mic bi képp ko xamné am nga laaj bo bëgg laaj nga laaj ko té loolu comme nga mokoy tontu té wax dafa jafé suñu gattalalé baxna waye suñu dundalé yi tamen mom lañu gëna bëgg waye ñu bayyi ñu xër rek né amna ay laaj yu ñew ci kanam fa jazakallahu khairan wa faqa cheikhna ñu dellu leen mic bi barakallahu fiikum bismillahir rahmanir rahim الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء إمام المرسلين حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا ما نجمو كيف وفيت يوم يكبر وجي إمام المقبي أقال كالبي جمان البيلي سيبي أكلي فإذا خمنا وفيت يوم yal wax yo ñepp ni assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh salam di sant yalla bu baax ci teewé jotaay yi mel ni fi ci bëkk bi nga xamne moy mbolet ba mbolet ba musna fi ñew du yag andak suma mak kum daan wax oustaz maska mu doon fi def xew xew bu mel ni bu guddi waye nak ñoko doon defé ci biir dekk ba falé ci penc mu mag ma falé ko doon defé mela ci 70 yala ya gnoon sax bes bobu la doora musa fanan bele gu mak kërb la fa ko fanan tax tay tam xam na mu na ko fanan bu dul lolu ngeen yegg ne ma ngi dekk fi ak yeen ma ngi dekk medina serigne mass fi waaw ñoo na fi mbele fi dox fi tank talibé ñoo mbele gu ndaw mbo fa mom da naka suma dekk la motax Moussa mom dana ko may mu toy séré bi waye man séré bi wax deug suma ndigaay lay da suma bay daf doon denc doomi mam jien marong ye mag ni fi xam nañ koy mam jien marong fa ñe di ngeen xam doomam yi waye mam jien marong nak doomam ju jigen jabar sama tapala won da tax seen ni doon ci mëna jaay na may Moussa mu toñ na da wa ma bu ñu sori ci bor bobu tay
ma ngi gërëm xalé nga xamné ño oote jotaay bi tam di jotaay l'islam nga xamné ñu mëna ñoo xalaté benen défé benen wa alhamdullilah dañ amé mag ñu baax ñu leen di tété melni iliman bek al kalibek bi di ci ñu di téw yëp ñu tété leen won leen yoon dañ ñëw ba fi ñu leen di gërëm di sant yalla itam ci kelifa yu baax yu leen tété ba ngeen ñëw ba fi di sant ti yalla ki li nga xamne mom lañ tan pour waxtane ko te moy gem yalla mu do lu am solo ndax moy fondo mag bi nga xamne lu muy tabax ci diine lu nekk ci ciom ci koom lañ koy tabax bu deugere taxaw tabax bi dara taxaw deugar ñu jeriñoko bu fondo mag ni yelome nak lo ci tek rek day daanu do am neek kon jeregen jeufitam ci walu bobu mu ngi ci gëna bu baaxa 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 di sant yalla itam ci teway bi ni la mbir mu nek dafa am ño xamne ñom la ko yalla jaglel waaw ko yalla jaglel do ko mëna téwé mu ak lu xër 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 comme waro ci bokk wala lo ci bokk waye ñi doore ji wax ne jotaay yi mel ni ñew na ci hadith bu wër rek ci sahih muslim ne yenente bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne bu amé ay nit ñu dajé ndax am jakk la wax sa waye comme fiñu dajé rek bu dugg ci biir di gëstu seen diiné di jangalante téré yalla bi di ko firi di xam la té ngir am éné jëfé ko bu la ñoo ñu malaaka yi yermane dañuy wacc wër leen dalal seen bu jotaay def ko mu doon dal jotaay bu dal lay doon def ko tam mu doon jotaay bu am barké mu di leen ñaanal feek ñu ci jotaay bu wolé lolu tax mo ne sens la pour ñu yalla may ñu pour ñu dajé jotaay bi yalla nañ bokku ci ñoo ñu nga xamné malaaka yi yermane wacc na dañu ñaanal fas fas yalla ci bopom moy ki nga xamné mo ñu ko santé nañ ko dëgëral mom ci bopam mu won ñu wax ñu ñu koy défé té mom lañ koy défal sax waye ngir né mom fas fas moko xasse fas rek gi la ci dess yépp jaamu ko la mom nga koy défal bo tax mu bëgg fas fas bu dëgër ndax lañ koy défal mu mën ko nangu non la nak mom kan la ndax soy défal nit suñ ko jëlé nonu soy défal nit dara war nga xam ndax li ngui koy defal neex nako ndax neexuko ndax bëgg nako ndax bëggul ko walillahi almathalul a'la mom mo ñu wax moy kan ndax ñu mën ko defal lan mu wax ci alquranul karim ne shahida allah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim mune yalla mu ngi sédé né amul ben bour ku ayo jaamu ku ñu wara jaamu soko jaamu mu am jëriñ soko jakkay jaamu mu lor la ku dul mom kenn kep mu ngi sédé lolu mom yalla yalla moy sédé né amul ben bour bu dul mom yalla jaamu ko am jëriñ wala ñak jaamu ga loré ku dul mom yalla kep yalla moy sédé lolu bam paré mu né malaika tam sédé nañ lolu da xam mu ne borom xam xam itam sédé nañ lolu bu boba yalla bu sédé bopam ne mom rek momay wara jaamu kon war nañu xam liñ koy defal itam lan la gëna bu ñu xamé kuñ koy defal kan la mu jox ñuko rek jaarale ko ci yonent ay yonent yépp ku mësa yoni rek baat bi la la jox nga indi ko di ca o saw nit di ca o doomi adamay di len ci xirtal musta yoni ben yonent lu dud yonent ba dafa ñew di saxal li motax so baye sa xel yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ñeneen fukki at la dund yo xamne nekkut yonent bam do nekke yonent bu dund ñaar fukki at ak ñett ñaar fukki at ak ñett yoy fukki at ak ñett yeb makka la ko def borom xam xam yeb d'accord lañ la bam nekké fukki at ak ñett makka la doon liggéeyam lam doon wote jëme ci moy shahadatu an la ilaha illa allah
عليكم السلام ورحمة الله. سخال جم يالا نه موم رك مو ايجامو سيد لولو موم رك مو يبور موم رك لا يولا يقل لك لو خمي جامو يالا لولو لا يولنتي صلى الله عليه وسلم سخ دي تاووته دير با نيك مكه ييب با يالا ديكو ابال مو دم مدينه غداي فا دم دوكي فا من دون اوتي تي شهاده ان لا اله الا الله لولو بن وات شهاده ان لا اله الا الله نك دا فا اندك محمد رسول الله ايضا صلى الله عليه وسلم داخ دو مولا گم موك نه يالا موم كين رك موي يالا تي تف تفتلو تي دي محمد مي صلى الله عليه وسلم مومي تام اب يلن تام لا بو يوني فك من لا اله الا الله دي وري مي لا اله الا الله دي رك ليغا خامني نيت نيان كوي بل بل سي سين لامبي امنا ньо خامني صاح كاف لنج كوي جابي بون كوي واخ نان كو ورا واخي صاح واخ جام نا نياك وير غير نياك خام دايوم لا اله الا الله مو نيك لنج كو واخي ñu bari tam fu nek lañ koy wax ba ci ay tiaxar sax legeleg yalla yalla ar nga gis ñu ko ci digal la ilaha illallah ci bir bax wax joni te la ilaha illallah doon wax ju for jo xamne yalla moko jëk sédé jox ko yonentou bu mu yoni ñu indi diko wisaré ci kaw suuf ba su yonentou bi muhammadu sallallahu alayhi wasallam mo ci mujjé fukki at ak ñett la am ci bir makka di tasare la ilaha illallah bam dooré di tasare la ilaha illallah fek ñoom ñi ngi am ay soxla ki problème yo xamne dara faju wu ci bar bu set ñi ngi am titangé bar bu set ñi ngi am jaxaré ñi ngi am sax guerre bo xamne mu ngi dox seen digënté ñeen fukké guerre bi mu ta taxaw ñeen fukké ci boori lool yépp ñi ngi am lu ëpp ñetti témer yalla ñoom ci seen yalla yoy ñam waaw ñi am ñetti témer yalla lu top di guerre ñeen fukké seen yalla yi mu ñu ci dara ñu am problème dundin yo xamne ñu ngi ni ne jonne taxaw seen yalla yi mënu ci dara ñu am jafé jafé yalla yi mënu ci dara yow nga ñew di oté ben yalla jaaxal leen ak leendum yi nga xamne ci lañ ñeen di dund mu jappalé ñu ne dibi sallam dess fa di leen o ci lolu fukki ak ñett waye ñom comme arab lañ bokku ñom ñun yi nga xamne duñ arab xam nañ لا اله الا الله لو موي فيري نيوم خامنن كو ييغ نيو كو سين بير خامنن كو خامنن لا اله الا الله موي نغا ген با سيد ويتش تي جام جامو لنين لودوت كين كي مي اوتي ني دو جامو لنين كون نيتي تيمير موي لولو مو نام ني نيتي تيمير يالا ييب دانيال ورا ген دانيال ورا ياق تاس لين نيو ني دو يالا تي لولو نون لا ورا امي لو دغال بو генي تي نيوم با سيد ويتش nga djublu nak kenn ki nga xamne mom rek lay wote jaamu ga di am jeri ñak jaamu ga di lor te moy subhanahu wa ta'ala motax ñom comme mënuñ ko dégg wala nang buñ ko dégg ñu ne xala ji nopi loko ganna buñ ko waxé né ki dafa febar dañ ko jéberaan yalla né dédé jéberaan ñu ko dé limu wax mako ko sant mu neex leen ñu né dafa dof yalla dédé dofu dé limu wax mako ko sant mu ne ki waxi jeberan kat yi lay indi yalla ne dede limay indi di waxi jeberan kat yi ndax mu fi won ci yeen nek fi ñeen fukki ak mu sa wax lu melni limay wax itam mako ko wax lo bor buñu jaare rek suñu borom subhanahu wa ta'ala fat buntu bo wala wala ne ni muhammadin sallallahu alaihi wasallam di ote lolu ma wër ni le bon nañ ko jaare ci walu aduna sax na ne wax nañ bayam ju ndaw ju ko don yar ne te moy kilifa waxal sa domi rak yi ne su fekke dafa beugum khalis ba tax muy wote ni wax ko ne ñun dañ ko dajalel khalis bam am khalis te bayyi wax ni bu fekke ne dafa beug daraja mu ñu ko jox daraja bam am daraja ci ñun te bayyi wax ji mu wax ni bu fekke ak fal la beug itam ñu jox ko ñu fal ko bam falu bour sax bu bëggé ñu fal ko té bayyi wax ji ñu wax ni bayam bu ndaw éggé koko bayam bu ndaw la daf ko bëggoon lool dëgg la nekkul julit de dañ ko yoné nekkul julit ba kéro muy dé it mu né mu ngay dé ci millati mu ngay dé ci diiné bayam lay dé mom waaw
waye nak dafa bëggoon yëneenti bi sallallahu alayhi wasallam dik lim gis ci mom mu wax ko ko yëneenti bi sallallahu alayhi wasallam gënël ko ne su fekkon wa makka man lañ ko dajé def ko ñu diko jox ba waccé jant bi ci tek ko ci ndé yoram mu mom ko amun ci ñu waccé wër yi tek ko ci chamoñam mu mom ko mu mom jant bi mom wër am bëg doylu ñu fal ko mu mom lepp neena su lolu amon sax du tax mu bayyi li nga xamne ni mom lay wote xana mu dede bayam nak xamne nak ki doguna ci limuy wote bu bako wote nak nango togo choono ak mom itam yenenbi sallallahu alaihi wasallam dor nak di rango choono ngir saxal la ilaha illallah motax pour saxal la ilaha illallah yombul de waw yombul mukk don na lo xamne ku koy def fune di nga togo choono ñako gemul yeb dinañ la togu choono su ko defé nak nga roy ci yenenbi sallallahu alaihi wasallam togo choono yoyele nga muñ ko itam ci laxas ko gattal ko bokk na ci choono ye ñu dogo len mom mo bayam ju ndaw ak jabaram ak dooma mak ku bokk ak mom fami ñu dogo len fañ dekk yeb ñu dogo ñoñu yeb duñ wax ak ñom duñ len nuyu duñ len nuyu duñ len fay duñ jaayante ak ñom duñ jëlante ak ñom kuy jaay ci ñom kenn du jënd ci yow bo démé di jënd ci keneen mu ne la jaayu mala duñ len may jabar duñ len ñaan jabar ba nga xamne mir ma egg na fu metti te dara taxul lu dul la ilaha illallah mi nga xamne moy fondement bi yëneenti bi sallallahu alayhi wasallam don gas pour xéet wi tabax ci seen diine mu metti lol ci mom ko bi mako waxe gannaaw ga yeneen metti top la ci way yeb yëneenti bi sallallahu alayhi wasallam enuko ngir taxawal la ilaha illallah ba yalla taxawal la ilaha illallah ci oote muhammadun sallallahu alayhi wasallam waxna la yeneentou musa don mom la yalla jox nga indi ko waxna ko mom yalla sun borom subhanahu wa ta'ala ne wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu allaha wa yajtanibu at-taghut yalla ne yonnina ci xet wu ne nit ñu ne yonnina ci ñom ab yonent amul nit ñu passé ño xamne amul yonent ku ne am yonent yonent bu musa yonni ci min la lam leen wax moy an ya'budu allaha wa yajtanibu at-taghut ane budullah wa tanibu taghut moy la ilaha illallah jamu len yalla mom ken kep julli len ko lepp lo xamne jamu yalla la te ngeen teet ngeen wotandeku lepp lu ñuy jamu lu dul yalla te ko lola gërem ñu jamu ko ngeew te du yalla lolu moy la ilaha illallah mom la jox yonenti yeb ku mu so yoni jox lako nga dem ci sa xet diko fa oote am ñu la gëm am ñu la wedd lolu sunna yalla la subhanahu wa ta'ala ani abdullah jamu len yalla su waxe jamu len yalla da na ñeuk ñew ci xel yi ne moy julli an kay julli ci la bokk de lu am solo la waye borom xam xam ni ñu fere jamu yalla ëpp na julli rek moy lepp lo xamne yalla gëreem nako ci ay wax ay jëf yu feeñ ak yu neub lolu mo jamu yalla lepp lu yalla gëreem ci ay wax jamu yalla la lu yalla gëreem ci ay jëf lolu jamu yalla la mo xam feeñ na bañu ji diko gis wala lu neub la yow rek ko xam kon jamu yalla nekete ba nga ewo ci sa lal yu ba kéro ngay déllu lepp lo fi def lu ne lolu jamu yalla nga mujjé sax teud ci sa lal ba di nelaw nelaw sax mën na doon jamu yalla lolu la wax ne nak len lo cey def jamu yalla gogu nga xey diko di ci dem suba bongo lo cey yengatu lu ne nak doon ne yalla nga koy defal ngir ne jamu yalla yalla rek ko eyo te wax na ne mom moy kiko eyo mu sédé lolu malakam yi sédé ko borom xam xam yi sédé ko mu yoni ko yoni tam ñu ñew excelé ko li nga xamne nak moy taxu te mu ne nañ ko tét nañ ko wotandé ko moy lepp lo xamne dañ ko jamu mu geureum jaamu ga nangone mom la mom yalla la bo xam koko nit la wala xeer la wala jant la wala bidiw la wala weer la asaman la
ngalaw la wala ndox la lu meuna doon dem yang koy jaamu kon yang koy bokal ak yalla subhanahu wa ta'ala da ngay wax ci inshallah ci gawal ngene li shahadatu alla ilaha illallah bok na ci bagn ko bokal ak dara mom yalla subhanahu wa ta'ala taqul nak moy lepp lu jaamu lepp lo xamne jaamu nañ ko mu geureum ne mom ayona jaamu te du yalla lola taqut la bu ñu wax ci taqut na ngay xol li ñuy dundé ci jamono di nga am jaaxlé gu réré go xamné mën na aju ci yow geer yi nga xamné ñu leen di yullil jaamu yalla wala ñom sax ñuy oté maqama yo xamné day aajo kaleen gëm di leen jaamu waaw ñu koy gëm ñu koy gis diko dégg ci lakku ñu lakku ci réew yi lé waaw lakku ñu lakku rek di ngi ci dégg kuy woté walla moy firi kuy oté né mom nga amé melokan yo xamné melokan suñu borom bi la subhanahu wa ta'ala wal iyad billah waaw mu doon lu daw yaram waaw lo xamné mom nit ki duko mëna dundé mukk andalé ko jamm mom mom mën ta nek mukk kuy bokalé yalla mom yalla dula sétan mukk lu dul nga xamné daf la wacc dila yoral rek dila yoral ba nga sobu ci mpax mu japp la def la nambu ko def waye di def lu bon di am lu bax lolou ken xamuko mukk bokalé yalla yalla bëggul ko motax mu sédé né mom kenn képp la mom ci bopam mo sédé né mom kenn la bëggul bu koy bokalé taxout nak moy lepp luñ jaamu tam gëreum jaamu ko té mom du yalla koku taxout la nit la wala jinné la wala malaika la ndox la ngalaw la wala jant la wala wèr la place la wala waxtu la lu mëna doon boko jaamo té du yalla lola taxout la yalla ne wacc tani bu taxout sori len taxout téd len ko bu len ko djégé ñu war ci ando golu da tomb bi rak rak bu mag la ci suñu diiné jox yalla lim mom set setal ko wécc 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 waaw lu jafé la lu jafé la ci doomi adamay ngir té nit rawati na ñun diñuy dundé dañ bari lu ñuy gëm lu ñuy laal waaw luñ mëna laal pour ñu gëm ko wala luñ mëna tek bëpp pour ñu gëm ko wala luñ mëna dégg pour ñu gëm ko ñaari daf ñuy fabbi fek fook nañ ni lepp luñ wara gëm luñ wara tek loxo la wala luñ wara gis ak bëd la wala luñ wara dégg la ba tax na yi nga xamné dañ koy gis diko yegg di ca bokalé yalla bari na lool toujours ma wax ko suñu wax ci waxtu waxtan mel ni ci bokalé yalla wala jaamu luddut yalla bari na lu muy xew ci jamon la ko wara nak wala la ci upp mo ñaka xam waye bo xamé nak war nga gor gor la nga xam nga jëfé ko té moy bayyi di jaamu leneen luddut yalla suñu rabb subhanahu wa ta'ala mu do lo xamné boko xasse tammi tam pour bako aajo na ñu ñaanal la yalla subhanahu wa ta'ala waye aajo na la ngay jang tam nga gëm ko xam ko te fas ene am ene gu rafet itam mais do def dara lo xamné neexut yalla mi sédé né mom rek mom mo yalla bu japp keneen def ko yalla mukk gëm yalla ni te moy fas fas lu am gënal la lu am solo la dé boko defé lu bari lu bax lu bari mën na la ja fek mom lañ la bëgg teunkal ci waxtaan yi lu bax la la tay fek nak tay war ko lim benn benn ku ca nekkul ku ne safaan wa itam mën na la jot ndax kat yalla mom bu mu la fabbi mukk de waaw bu mu la fabbi de mukk ne ku am yermande la waaw am na yermande da ngay wax ne sax yermande lepp ca mom la ne ndax buñ ko misale yermande su fekke ne téméri xaj la juroom ñeneen fukki xaj yi ak juroom ñeneen yépp mom yalla mo ko tiyel bopam jox ko kenn benn xaj bi ci dess lepp lu mbind mom la tassare ci ñoom yu ci yeuremante benn xaj ñi yeuremante yépp li yalla bind ñu yeuremante ci benn xaj yi téméri xaj bu len yalla jox ci lañu yeuremante yoonentibi sallallahu alayhi wasallam ne yermande benn bobu mu seddel ci kaw mbinde fami motax nak
su juré dom du ko degat mbam su juré dom du ko degat xar su juré dom du ko degat ngir yeram ko kenn ku ne ci yeen xam nako nak mo wosin ci koñ bi dina wax sa xal bi nako oytul nak mo wosin fi xar mo wosin ci xol bi dina wax sa dom nako oytul xar mo wosin fi rab yeb wosin bi ñu yeramé sen dom bari ko ar ñu ko jëlé ci benn yermane bi yalla tassare ci lim bindi lepp ana li dess ñu ko tiyé waye lool bumu la fabbi de bumu la fabbi mukk jangal alquran yalla ne wax ko yenenbi sallallahu alayhi wasallam ne nañu ko wax mu ci alquran ñu koy jang wara xam lan la war ko gëm war ko japp war ko jëfé neena ko nabbi ibadi anni ana alghafurur rahim وان عذابي هو العذاب الاليم وخال سوما جام ني من ماي كي ام يرمان لي من ماي يرم من يالا وخال سوما جام ني من ماي جيغلي ما ام جيغلي جام كون امنا نجيغل امنا يرمان دي داي ماني بوم لا فابي دي لولو بوم لا نخ موك نغ ويرو رك يالا امنا يرمان دي يالا امنا يرمان دي رك ديدي ndax bam amé yermandé tay djéggalé tam waxna ko ci aya ji ci top né nañ wax né wa anna azabi huwa al'azab al'alim nañ yeglé suma mbugal nima amé tam mo gëna tar mbugal yépp té dana yërem way dana mbugal isam motax nak bu la yermandém fabbu mukk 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 ba nga japp né du la mbugal mbuk dédé ndax ñaar yépp la té du togn kèn fofu liggey nak pour jëm fofa ci dogala mom sun borom subhanahu wa ta'ala nga ello ko fofu lay duggal yalla yalla xir ci bopam yalla yalla def ñu am fas fas yu wër diko jaamu mom kenn rek bañ ko bolé ak lénen wa anna azabi wal azabul alim bugalam yalla nam mel ben bugal meluko ndax safara si ñuy taal ci aduna di ci togg luñ bëgg togg lay diko toggé safara ci wéñ sax wéñ am safara yo xamné day séyal wéñ safara yoy tangori safara sa yalla amé bu dara ci mom ndax néna mom safara sam amé la koy xam moy ay docc ak yaram doomi adam mat mam koy talé moy ay docc ak yaram doomi adam waqulha an-nas والحجاره دا فوق لي مغا بوتيتي بو ген امنا داوي كاي مولا ديدي عليها ملائكه غلاظ اي ملائكه يي سانت ني ديكو ووتو تي ني بونكال لاني ني تارل نكو ووتو بون ماني يرماندم جبر جوجو بوم لا فابي موك غور غور لوتي نيم سيدي ني موم موم لاغا سخالال كوكو نيم سخلاتي موي نغي ويتال كوغا ويتال ngoy defé nak moy raxa sa xol bu bam set motax mu bok ci ngeneeli wétal yalla ak am fa sauce bu set né da fay jox doomi adama ji dal ak karangé da ko jox dal ak karangé ndax yalla wax na li nga xamné sen fas fas set nañu gëm ko gëm bu leer diko jaamu mom kenn kep bolé wuñ ko ak lenen daf len di jox karangé gogolé alladheena amanu ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون يالا نيغا خامني داي گم يالا تي جاخاسا وون سانغو وون ديري بي سين گم يالا گا مورون كو اك ييفير يا مورون كو اك بوكال يالا گم يالا گو سد لاج ام اونني كو ولا بون كو مورو ني مور كو گم يالا كيب گم يالا كيب مو فاني xol ba yeb gem yalla lañ fa fessal yalla ne ulaiika lahumul amn ñooñu dañuy am ak dal duñ tiit mukk luñu ragal mukk lutax wahum muhtadun te ñoom ñu jub lañ ñoy ñi nga xam dañu jaar ci yoonu jubi di ci jaar ku nekk bëgg na jub ku nekk bëgg na baax bon fas fas lu baax te gem yalla lim sédel bopam nga sédel ko ko saxalal ko ko yoonentibi sallallahu alayhi wasallam oote ko ñaar fukki at ak ñet fukki at ak ñett ci makka fukki at ci medina yeb muy saxal la ilaha illa allah yalla ne kuko saxal comme nam ko wote mom yenenbi sallallahu alaihi wasallam ulaiika lahumul amn da ngeen di am dal am karange
فهم المبتدئون يجوب نتا ظلم بي الله وفي نك دخل ياخذ لنا شخص صحابه رضوان الله عليهم ولم يلبسوا ايمانهم بظلم تجاخس وين سين گمغا اك توغ صحابه عرب لاي كين دو وخني دغ ناي عرب موتاخ ني ام جاخ لا نيو داو تي يونتي بي صلى الله عليه وسلم نيكو انا كان تي نيوت مودو توغ بن nga توغ سا مبوك با nga توغ سا بوروم با nga توغ سا بوب bo mucce ci ñaar yi toño sa borom toño sa morom way toñ sa bop mo mënu ci mucc mom ni ñuy def nak ñun yoonent bi ne len dede toñ gi ngeen ko fogg ak toñ gi ndon du ben zulm bi yalla di wax fi moy shirk moy bokal yalla waaw ko xamne gemam daf ko jaxase bokal yalla koku la yalla di wax ne koku du am dara ci mom way ko xamne gemam dafa set wetch ci bokal yalla ñoñu yalla daf leen di jox karange jox leen dal te ñoñu dañ ñoñu nga xamni ñu jublé ci seen xol dal ngir na sahaba yi yar bañ leen yar wax deug yalla ngir kalen do yar yar kat melut ni mom mo taxit mu yar ño xamne amut kenn kuñ yar kuy melni ño mukk radiyallahu anhum yenenti bi sallallahu alayhi wasallam mo leen yar ku melni yenenti bi sallallahu alayhi wasallam ci yar amut mo yar sahaba yi nga xamne mo leen yar itam ku melni ñom ridwanullahi alayhim doto am ci ko suuf bo bokal yalla baxul yalla ci yalla musal bokalé ko nak ben nga jaamu leneen bako mom yalla mba nga bolé ko ak leneen bo ci def nak ben baxu ci ben duñ waxit ne bi mo gëna oyof bi bokalé ci bopam moy li nga xamné baxul yunus bin sallallahu alayhi wasallam bamuy tuddu bakkar yi alagé bam ci ñëkke moy bokal yalla mo xam ngeen jox ko momo keneen mo xam nga bayiko fa defal ko keneen ben baxu ci yeppay alage bokale momu otende ko ko lu am solo la waye mucc ci itam ci ni ñuy dundé ñun ci jamono wax jëg yalla ñi mucc bari wut ci mucc bari wut day bokale ndax ñew na ku gëm ne yalla moy fajj tak ba taxna da fay ar bopom mom moy ar bopom wala amna ku koy ar ci lum koy jox mu tak tak ci batam mu yore ci dëndam wala mu tak ci loxom ci kaw fi fele xejna rambu ci ndig sax mu ngi bëgg soof ngir sañca bi ngay sañci andu tak mom bu ñëk dañ daan soow chaaya chaaya lu reey la da def ko ci ron chaaya ji sol xaftan tek ci koom kenn du gis sa ndig legi nak li ëpp ci sol yi ñuy sol dafa teggu ci kaw yaram nit ñi ba nga xamne bo takke nomba ben ñaar ko romb mu gis kefeel gi ah ko romb mu gis kefeel ndomba nga tak lolo tax ni ñuy solo nangotu ko fañ leen toxal nak moy defal leen ay lam bo xamne lam bu mag lay doon ci digg ba ñu defal ko mu xurum sol ko lañ cey sol bam fess ñu couvrir ko mu sol lamb bi wala ñu def ko jaaru liñ xam mag ni dañ ko sol pemé lañ ci def waye legi mu nam bu amé pemé sax dañ ko defal mbakan bu gudd go xamné amna luñ cey sox bam fess ben ñu jël pemé tek ci tej ko ba ñu tej ko nonu rek jaaru ñen ci andu ñu tak ci ñaar gis keneen ko xamné day tak weñ gu ñuur rek mom lay tak def ko lamb bokut ak rangumi waaw rangumi mom neewna kula rombu te ranguut waaw li ngay rangul lan la ki arate du li dal di nga rango mukk du kalay rang itam kalay rang xamut fone lim la rang xamut fone munu ci yow dara bokku ci waxtane waye dana ko dimbali dañ wax ne ngor ak jigan dañ demone ci seigne ñoo jébalu seigne bi diglé né nak buñ démé comme jébal na ñi mom dara inshallah aljana mom fa la leen di yob bañ ko ziaré reen dem mu diglé na jani dem di nos rek jigandé ñu suul ko yalla ko yalla yaram ngor delu ci ci seigne ba ci déwen sa ci waxtu wam jotaté mu ñëwaat pour bëssal ci seigne yaagi xamé wu ko sax waye mu ne ko ma fi andaw nak suma xarit ba nak daaw ñu ñëwoon fi
jigan mu ne ko won da deg bobu la leen gëjë gis mom mom sax anamu waye xam nga dañuy wax ne suma nijaay lañ ñu am fayda le ama am fayda le mu ne ko anamu ko ko del bobu gëj na ko gis mom fu ne sax mu ne ko la ilaha illallah mu ne ko yow kon xamoo koku fu ne ko dede mu ne ko li ma la joxon daaw jox mako delo ko mu don lu am sul lu am ful la waaw netali la mu na do lu xew la way xew waaj ni lañ ko netale tukulor di ko toñe ci reer rek way nga yegne ki mom fofa koku ken reeru ko te ku fa dem mo la fa yob waaw du laccé ken ana nga fo ne gisuma la da waren dede te mom mo fa mom bon koku nañ ko jam ñu bayyi bokalé bi lepp lo xamné lu ñuy rango la nañ ko tek rango mënu ci dara rango mënu ci lu xal yalla dogal rango mënu ci tous yalla bogo nak buñ ci xori ndax fofu du waxtane dañuy waxtan moy ñu saxal gëm yalla way ci la bokki tam kon gëm yalla da fay indi dal da fay indi jabb dal bokku na ja mais yaronte bi sallallahu alayhi wasallam garantir na ko xamné sédé na né ben bour bu ayo jamu gadi am jeri ñak jamu gadi lor ko dud yalla sédé na lolu gëm ko jëfé ko jëfé wul leneen bokalé wul yalla néna koku bu ëllëgé yalla dañ ko duggal aljana ak lu mëna def leneen lu mëna def way ak leneen lu mëna def xam na né ku bel nonu yëneñu saxlan ko lolu sallallahu alayhi wasallam leneen la mëna def dam lu bax rek lay do waaw benen lu mëna def lolu lu bax rek lay do mu né ci hadith bo xamne ubadah ibn sabit moko solo bukhari muslim genn nañ ko man shahida an la ilaha illa allah wahdahu la sharika la wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna isa abdullah wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila maryam wa ruhun min wal jannata haqqun wan nar haqqun adkhalahu allah al jannata ala ma kana min al amal ku sede li gem le yalla mo eyo jamu bi wax jaamu moko eyo mom rek lañ ko wara defal nga gëm na yëneñu bi sallallahu alayhi wasallam deug la gëm na yëneñu bi sallallahu alayhi wasallam deug la moy nga fexé xam lepp lu mu santane nga nekk ci lepp lu mu téré nga bayiko waye yëneñu bi bëgg nako sallallahu alayhi wasallam suñu waxe nga foto su def ni ñu bari dañ fogg ne ni moy bëgg yëneñu bi sallallahu alayhi wasallam waaw yeneen dajé yi xawa melni sax buñ fa dajé def leen ni magal yëneñu bi loolu du magal yëneñu bi de sallallahu alayhi wasallam magal yonentibi sallallahu alayhi wasallam moy fo dege turam wala melukanam wala ñu jundju ko waxal ne sallallahu alayhi wasallam ba julli ci mom ndax kat bo julle ci mom ben yon wu set wecc yalla julli ci yow fuk yow sallallahu alayhi wasallam motax dajje buñ koy waxtane dajje jaamu yalla la bo xamne kenn amu fa joti wax leneen mudul sallallahu alayhi wasallam ndax wax sallallahu alayhi wasallam jaamu yalla la mune ku seede ne mom deug la té mom dëgg la moy lum santane nga nek ci lum téré nga bayiko diina jiñ fi indi nga sam ko gor gor lu ci nga gëm na Isa itam alayhi salam té fa ñi ngi tollu ci waxi Isa alayhi salam di waré ci dé baaje ñu ëpp ñepp ñi ngi waré ci Isa alayhi salam l'islam Isa daf ko jappé né fuul yonent yalla la dara manki wu alquran itam wax ñu mbirum Isa bam jeex motax buñ ci dëgglu keneen ku wax ak loy wax waxi picc ngay wax di sann rek waye ñun liñu alquran wax duñ ko dëndalé leneen bukk ñu gëm na Isa mi jaamu bi yalla la du yalla du doomi yalla du yalla bi doomi yalla ligéy légui nak am ñoo xamni dañu bari waxa wari wax di jaxasi ligéy légui ñu indi la masala bo xamni ndax mu ci alquran sa baatu alquran la dañ lay wax ne yalla ne wa ruhun minhu ruh la bu joge ci yalla wala ruh bu tukke ci yalla la liñ la bëgg gëm lo moy comme ruhun minhu wali yaz billah waxuma ko de waye ñom liñ la bëgg gëm lo moy ne Isa xaj la ci yalla ndax yalla mu ne ruham la yalla ne ruham la wax la de duñu leen ko ci lak wolen ko mëna dégg ndax li jub la wala jubut Musa ku mom li man lunet la li suma lunet la ndax lunet bi xaj la ci man té suma lu né la dëll way du xaj ci man xaaliss bu nga def sa poos légui lambal sa poos lo fa def lo fa fekk rek 2500 xaaliss do loy wax suma xaaliss la du loy wax
da xaliss bi xaj la ci yow bub mi nga sol ku ko mom du yow boy wax suma mbub la ndax mbub mi xaj la ci yow bokku da yow dara yalla duñ ko fonto yalla dum dum bi fi mukk bo ruuhul mil mu yalla mo le ruuh la go xamne ci yalla la tukke ni ruuh yeb tukke ci yalla waaw ni ruuh yeb tukke ci yalla namud nem ruuhi isa qajna ci yalla wal iyad billah nam lol de ku gem lolou yaak ñoma yam yaangi bokal yalla bu ëllëg yalla dina ciow laqad kafara alladheena laqad kafara alladheena ñaar yalla ko yalla waaw ña wax ne yalla isa yalla la wala isa moy ñettel qaji yalla yoy yeb yalla lam doore sen ay mo laqad kafara alladheena qalu waaw yefer yaane yefer ne ku gem lolou te yow ne ab julli nga way ne nga ko geme kon bok nga ci laqad kafara bayla xel yeen julli yalla ne isa ruugu tuke ci mom la comme ni ru yeb tuke ci mom subhanahu wa ta'ala ga gem lolou gem ne tam maryam nekuton ab jigeni tiaxan kat mukk ku set wetch la yalla woné kawte mom ci kawte mom kafte kawte fam ci mom fouf ngalaw ci mom isa judd ci taxaway lo rek doy ne la kawteef ci ben taxaway bir dom jamat mu wasil dem doxi soxla ñu ñew laaj dom ji muy wax wax deug yalla kawte fouf rek la yalla ne nga gem lolu ñun julit ñi gem nañ ne lolu no la ne wa kalimatuhu alqaha ila maryam wa ruha min nga gem ne aljana tam deug la amna ñoo xamne dañ gëm ne aljana mom moy nos rek motax nosal fi ci aduna fexel bay mbumbay waaw lo bëgg def rek defal ndax ndax kat elek dara leneen amu fa waaw fi la mbumbay moy fi safar ak ñu safar ci amut waaw fi dal mbir mi fi la bo jéxalé jéxna yalla ne dedet yalla nabi sallallahu alayhi wasallam ne ku gëm ne aljana amna safar amna isa deug la man deug la yalla mom rek lañ wara jaam koko yalla daf koy duggal aljana ak lu mëna def bon nañ gor gorlu nawawi tagna hadith bi lol sax neena hadith bu am solo ngay gis ni hadith bu mag ngay gis ni bok na ci jeriñi fas fas bu am solo ne daf lay musal safara duggal na la aljana ni ya daf lay musal safara tam xam nga yalla nun lay waxe toujours daf lay wax ne dana la jegal musal la safara bam ñu waxe ne imam bi ñaan nako legi alquran la rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana dañ lay waxe da ngay ñaan fi wax fi aljana wax safara fi ngir sa xol gëna dal yax yi ñew daf lay wax ne aljana ngi so defé nangam yalla duggal la ci ak lo mëna def waye titam dana la musal ci safara gën la jox garantie di nga dugg aljana ku dugg aljana ko ne muccu lo safara ah kay waye mu waxal la ne di nga dugg aljana muccu safara lolu fédel gu am solo la ku dégg wax ko ne dégg na lolu Abdullah ibn Amr solé na hadith bo xamné ñing koy ékati hadith bu dëgër la ni khayru du'a du'a yawmi arafa wa khayru ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir moy né la ilaha illa Allah lu ñuy ñaan yalla diko ñaané yalla mo ci gëna for yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam mu né li gëna baax ci ñaan ma wax ko man ak yeenent yi ma jitu won moy ñaan gi ma wax ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir moy ñaan gi gëna baax yeenent bi ne mom mu wax ko sallallahu alayhi wa sallam yeenent yi ko jitu won itam wax ko fi bok na ci ngeene li fas fas bu wër shahadat alla ilaha illa Allah te moy wétal yalla ne yeenent bi sallallahu alayhi wa sallam liko jot ci lu metti lepp lepp mu ko teggo ci auto bi la ilaha illa Allah waxna la ci bi ni commencé ne gaw nañ seen gox mom ak ñi mbokal te gem ko ñu ayé len lu nekk bir makka duñ jaayante ak ñom duñ jëndante ak ñom duñ seyante ak ñom duñ wax ak ñom duñ len nu kum ci tassé duñ la faalé buñ la mëne fadd sax fadd la ñu dem ba lañ am ci seen dundé kay jeex ñu lank na duñ len jox luñ dundé ñew na ci sirade dem na ngay lek xop di baxale xop wala diko togg diko lek sallallahu alaihi wasallam ak lolou yeb jabaram fatou mamam baye mu ndaw fatou mamam fatou nabi yag baye mu ndaw fatou ya jabaram fatou baye ko njabot ak lolou yeb mu tiyé ci rek moy ci la ilaha illa Allah dam nañ dañum sallallahu alaihi wasallam ci uhud ngir la ilaha illa Allah gañ nañ ko ci bop ba dara ji si
mom sax mu ne xawma ñu gañ seen yëmen tuba deretam di sid ñoñu al-akhira mi ñuy muccé yalla ne ko ah dedet nak al-akhira la fa ne mom mako mom laysa laka min al-amri shay'un waaw lu muy tang tang gañ nañ la waaw gañ nañ la dam nañ sa dégé waye fele nak la fa ne mako mom kumay djéggal ak kuma du djéggal mom fofu nek fa laysa laka min al-amri shay'un waye limu wax moy choono bi ko ci jot de kenn xelam du nangou de choono de la lay jot ci lu day ni te amul lu nek ci gëna lu ko waral moy yalla ko sant subhanahu wa ta'ala yonent la yalla sant ko ne ne muñ muy muñ ku oote nak jime ci yoon yalla ko ne ni dina la jot dem da fanan police ci jamono nek ni mën nga wax ba pare bo pare ñu ne la aussi ni mo la soona nga dem do fa fek aussi nga mën la bëgg cha cha yi non lañu def do fek aussi de wa ku ndaw ko nga fay fek mo la jall fi nga jall togal mu ko wala lako mu ko wala ko uyuut mu ndaw la yone uyuut mo la uyuut weekend la le bu la fa aljuma ci ngon nga fanan fa samedi dimanche ba lundi bo amé sax ñu koy ñew ah ya fi nak wa baana am nga lim doon wax kérok da nga yeen da ngeen wara bayyi wax joju nang demal wa fi ñu tamuti la fi aljuma samedi dimanche yépp toroxal la ku wax ci yalla ku ne bayil xel doon te mo ngi gëna ndaw leneen mo la radio way nga muñé ko yëneenti bi sallallahu alayhi wasallam né choono yi jot nako rombu nako yalla ko wax né otel dimé ci yoon wi qul hadhihi sabili ad'u ila allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana min almushrikin wax leen né li moy lay woté moy l'islam bi gëm yalla gu set diko jaamu mom kenn kete baña bokalé té mang koy def itam ci gis gis ak xam ci xam lañ koy tek bi né buñ ko tek ci lambat suñ bayyi ni lañ ko def ñu continue ci nonu du nonu ndax kat fa suñ bayyi de kon neegi ñu de kon toj nañ ko waaw toj nañ neegi suñ bayyi de kon suñ mangi dañ ko rajaxé toj ko tabaxat su ko defé ñu hé diw day goor la so gisé nim liggéey neeg bayam bi waye diiné bayyi du ko toj de diiné bayyi du ko toj bu bayyi joom daf la wax na ñun ni lañ fé kon suñ bayyi di julé waye neegam nak neeg bayam mom mën na ko né rajax toj ko ñu diko tag itam dañ koy tag itam ah da fay tok neeg bi tabaxu du dar ko def ko neneen ko leen ah di goor la so gisee neeg baye mi nim ko liggey wa so diine baaji do ko fexé defal ko fexé defal ni goor do ni ni yalla moko mom wa yunus bin sallallahu alaihi wasallam oote jeme ci ñew di oote ay baye bu oote won baye fal la faluna waye dafa ñew di oote jeme ci diine diine do di la wax ne len ci oote jeme ni wax ne li mo yonam muy jaarte jaar ko ci gis gis ak xam xam jaare ko ci teggin jaare ko ci lu djub def ko mune mom de ak ñuko top yeb te jaar yonam yon wi lañuy jaar te ay mu ngi leen yegal ne wa ma ana min al mushrikeen de bokuma ci ñi bokal yalla bok kon ku xamne day top yeenbi sallallahu alayhi wasallam di ote yonam bu bok ci ñi bokal yalla sant ko ni wax ñi ko ci yeneen aya yo xamne soori lay tam bok na ci tawhid lam ñi indi ku ko am wali yalla nga wali yalla nak mu doon waxtaan bo xamne mënon na am sax waxtaan ngon wu day ni ñu tuddé ko waxtaan ci walu yalla ndax ñun kat ñun dañuy fal ñun ñoy fal walu yu waaw légui tollu lañ ci falaat bo xamne ñoy fal walu ñoy sét ku ñu neex ñu ne diu sangam ni walu yu la bu fekke mu ngay dund ñu dem diko ziaré gi waaw jappal ku bëss di dem di ram diko jox muy am di tedd baax na dé bo amé loy maye nga am ko ko éw nga may ko ko muy tedd dara neeku ci waaw dafa lool waye nak fal diw ne di waliyu la momi tam nangou ne waliyu la lolou ci jamono joju lañ ton da xam romb nañ fa touti sax am na ño xamne sax ñom ño fal seen bopu ne ay yonenti lañ da xam romb nañ fofu touti sax am na ño xamne dañuy wote ne ñom yalla lañ am ñu romb fofu ne seen diw sangam mom mo bindu yalla wal yaz billah wax ji ne mala ko waxe ni ci lak wu ne deg nga ku ko cey wax wala ku koy firi di wax wax joja lolu garawut garawna de waw garawna lol nak wali yalla nak yombuna ci ne da ngay moy ci yoni yonnati bi sallallahu alaihi wasallam nga don wali yalla moyal ci diine muhammadun sallallahu alaihi wasallam nga don wali yalla du ci ñal yi de ñal yi nak dafa bari fo feul fekk fa ko tok kala wu amé kurus wala mu amé leneen du wote jëme ci ñal wo gem ne mo moy wali bi ku dugg ca yoon wa lo meuna def wali nga ben yalla dimbalé wali duñ ko falanté ku bëgg doon wali yalla nak déglu yalla wax
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون ويبا نيرني ميغا خامني نوي ولي يالا يي دون تيت دون راغال ولي يالا دو تيت دو راغال موي كان ميغا خامني دنج گم يالا دنج گم يالا با باري دي اوت فغو سي ديغنتي سي مبارك سبحانه وتعالى دنج كو موي موك نيو ني نوي ولي يالا دنج گم يالا تي اوت فغو دون موي يالا موك نيو ني نوي ولي يالا كو خامني گم نغا يالا نين لاكو سانتي نغا فغو fek say cieur do moy yalla ci li ngay fas ci li ngay gis ci li ngay xol li ngay def ak li ngay wax do ci moy yalla yo wali yalla do la yalla wax do nga ci sura yunus nga ko gem yalla fa sax bu baax da fay ñongal deri doomi adam da koy ñongal ak yefer ak lu doon doon yefer bu xasse ne la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah jeexal na ale lam ken duko laal deretam ken duko tour deram ken duko ngagne bokk na ci tawhid ne bismillah allahumma rabbana bokk na ci ngir ñi gëm yalla ne وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذِي فَطَرَنِي وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ أَتَّخِذُ مِن دُونِهِ آلِهَةً إِن يُرِدْنِ الرَّحْمَنُ بِضُرٍّ لَا تُغْنِي عَنِّي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا وَلَا يُنقِذُونَ إِنِّي إِذًا لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ سَيَدِسِي مُوي إِنِّي إِذًا لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ مُوي وَخْتُ وَخَامِي لِنِتْكِي جَابُنَا دِي جَام وَلَا مُوي يُلِّي لِي يَالَا لُو يَالَا إِيُو نْغَا يُلِّي كُو كِينَن كُو إِيُو كُوكُو تِي رِير لَا نِي بُونْ كُوي دِفَال يَالَا لِيم سُخْلَا jar ci njub di wax ashhadu an la ilaha illa allah gem ko diko jef koku mu ngi ci njub bon bu bugge jup may ci la ilaha illa allah ñu xam ko ñu japp ci ñu njub juroom ñen jël bi bala ñu tej moy la suñu bugge nek ben te ñu bari mom lañu wote way jaare wuñ ko ci yoon ni nek ben li ñuy def ben moy ñu gem yalla rek ben mom pour bu donko gem yalla rek way ki gem yalla ki gëm leneen dina benn ngeen ak no lañ ko tuddé da ngeen di naxanté rek buñ doon benn mukk feek bokkuñ benn yalla buñ gëm bam set gëm la set ñu gëm yenen tibbi sallallahu alayhi wasallam di jaamu yalla nim ñu ko santé ci waxtu yim ñu ko sant ak place yim ñu ko sant ak anam yim ñu ko santé top yenen tibbi sallallahu alayhi wasallam ci lañ ñu doone ben waxna la légui né yenen tibbi sallallahu alayhi wasallam bimu oté la ilaha illa allah ci bir makka fekk nañ ñu am yenen fukkat yo xamné ñu ngay guer doon ñaar mënu ñu doon ben ci la ilaha illa allah la fexé ubbi makka makka doon dem ken jeratu bu dem madina fekk fa aws ak khazraj ñu doon ñaari xabila yo xamné ñu ngay xex ak dendek yahudi mu indi la ilaha illa allah ñu mujju doon ben tuddu ansar ñi joggé makka fekk lañ fa tuddu muhajirun xexatu khuluwatu kon pour nek ben bi nga xamne ku nek ak ñu ñowi fook ne nek ben moy ñu bokk ben parti wala bokk ben nek ben moy ñu bokk ben groupe du lolu fook ñu bokk ben fas fas buñ bokk ben fas fas mom ñu nek ben mukk lu tax ba nga xamne aduna yaqogu benen fas fas amul jaamu yalla rek mo fi amon yalla ne nit ñi ben lañ woon kana nasu ummatan wahida kullu wahida ben xet lañ woon bobu yever ya amul bokal yalla amut ñeppay nangul yalla la ilaha illa allah di dox ñu doon ben kañ lañ wuté dañ fi indé patch patchali wa dañ fi indé patch patchali bon buñ bëggé doon ben dañ del wacc tawhid fak rek mo ñu def ben ndem nekkun ci tawhid nak ak ñu ko mëna tuddé nax suñu bop la rek guddal yoon la rek waaw bëkkante la rek way fok ñu delu ci tawhid ñu mëna nekk ben def suñu xol yi mu nekk ben fañu tejé moy tawhid mi ko moñu def ben kon mu ngi lambo suñ doole du nit ñi neew nañ doole lool kenn déggut leen kenn xamalu leen dara mëna luñu jël bop dara té am lu né du du jeex lu né ñu ko am bam né gañ bu dé xam xam la xam xam ba ñu ko am bam né gañ bu dé lu ñuy mom la ñu ko mom bam né gañ bu dé suuf la am nañ suuf bu dé nit la am nañ nit waye mënuñ dara waaw mënuñ dara bon doole ji nekk fi doole joju nak buñ ko bëggee am
dañu delu ci shahadatu an la ilaha illallah ñu wëral suñu fas fas jaamu yalla nim ñu ko santé top yëneñti bi sallallahu alayhi wasallam ni waré su ko défé ñu mëna doon ben mom rek moy suñu quwwa ndax nit ñi takalé ko won né yalla ñoo boole leen té moy denkané bi mu denk yëneñti yépp wax leen ko ñu tejé ci mu wax yëneñti bi sallallahu alayhi wasallam né ko قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون ما وخلنا يلا كن لا خناين دولين جلد هنكاي سكين دولين جلد نكلن بن بن مني تيجي وقت عارفي دي كتجي نه بي أم سلو موين من جم يلا سين برم سبحانه وتعالى تي أم فسفس يباخ فسفس يباخ نيم كو جلي كي لا إله إلا الله من نيم كو فريل نيو خمكو jang kari ni ngi ko firil nit ni ni ñu xam ko buñ ko xamé nañ ko gëm buñ ko gëmé nañ ci jappalé ko jëfé xam xam bo jëfé itam nak amu ben jëriñ wax deug yalla wax ñu lu muy bari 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 té ñu xam ko mu leer té jëfé ñu ko itam jeexital ba mëna ñaka am wala bu amé mëna ñaka bari mu ngi ñaan yalla subhanahu wa ta'ala xalé yi nga xam ni ñoo fi oté wa deug yalla def leen mak ñu yalla yagal leen ci kanam jabo bi yalla sagal islam yagal fi ñi nga xam ni ñoo oté yéne ci l'islam وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم سبحانك اللهم وبحمدك اللهم وبحمدك استغفرك واتوب إليك